présidentielle yi di ñëw bu bokkulee ñoñam bokkul mooy dëkk bi day tàkk rek na am na lu fi xawante ñaanu yàlla bu xewaat fi mos fee xaw ci Sénégal ñu foog na fa lay yem njiital réew ma dem seeti ji ko toog ak moom waxtaan ak moom na ko waaye yow doo bokk teg ko injustice na ko yow doo bokk xoola ku la neex mu bokk mu jël xalab séeréer ba surtout Salmon Faye ba ka ñu naan làmmiñ ba daa takk ka ñu naan déggul français ka ñu naan kaw lañ ka ñu naan simple inspecteur kooku la jël mu ne leen day ngeen ne naam mun leen Sonko mooy Jomaay mooy Sonko ak ñàppandal sunu borom yàlla dimbali ba mu mënoon dimbali ak texel gi mu la texe tax na ba nga joxañee Jomaay la masula am si histoire du Sénégal 1960 ba jonn yàlla tey lu askan gi mës ta xalaat lu ñu mës ta fooga lu ñu mës ta àndal lu ñu mës ta gëm ba nga joxañee Jomaay premier tour 54% bu weex tàll yàlla def Jomaay doon président sa njàppandal yow te boobu ba tey nit ñi da ngay xeexal waaye xeexala goo sa bopp amala goo sa bopp dara Jomaay jël def le premier ministre damay nag ne munta ne duñu nangu duñu d'accord ara Ousmane Sonko na ñëw daa war a ñëw fi nga xam ne mooy assemblée nationale def discours politique am ñu ne ala ñett du ci am nga gëm yàlla ndëkk wóolu sa borom xam ne yàlla moo la samp te yàllaa def li lim la def nga Ousmane Sonko nga toog dégg lu ne doo président premier ministre nga waaye lu ñuy wax kenn doo président boo wax dañaa président bi dafa baax dafa yaru waaye yow la ñuy bonal yàlla fekk yàlla ragg na la ba nga set sa géeju mbaa mu lan nga la la yàlla sangee ba nga set dara bu weex tàll bu amul benn taas la la sunu borom miir yiire ba tey nga nekk tëddalis may teg nag ab laaj ndax kii li ma wax ci yéen moom te dama koo résumé lu ndaw ndax waxam mënu ma koo jeexal dama koo résumé lu ndaw kii ma ne résumé leen nii te bu mu nekkee premier ministre ba tey nit wër na pour am réew nit wër na pour jiitam réew nit wër na pour bokk ci gouvernement pare daara ñoo woon ji koy caay-caay paquet ñu doxale boppam jëfale boppam li jëttil boppam waaye boobu ba tey yéen askan gi rek laay dégg gu ma fer fu mu ne man Ousmane déedéet yéen askan gi rek te ba tey mu ngi ci kaw raay bi wàcce gu ko ma leen di laaj ndax li ma leen jot a résumé tuuti rek jukki ko ci li nga xam te ne livre la ndax kii jarul ta wóolu ndax kii jarul 18 millions d'habitants yëpp ba xale yi dooru juddu démb dem votel ko ma leen di laaj ndax kii bëggul réewam ma leen di laaj ndax kii jiitalul réewam ma leen di laaj ndax kii jëlul jafe-jafe yi aduna yëpp tegoo ko ndax réewam ma leen di laaj kii yéen askan bi lan ngeen ko mën a fayee ma leen di laaj kii yéen askan bi lan la des ak yéen ma leen di laaj kii boo la ko votel yéen askan bi koo leen di voté ma leen di laaj kii bu fekkee bu bëgg réewam kese askan li ko dal ni yëpp dina ko dal ndax réew sacrifier vie am ndax réewam sacrifier vie wu njabootam ndax réewam sacrifier adunaam ndax réewam bëgg réewam jiital réewam wóolu réewam kàttanal réewam waaw ma leen di laaj kii boo la ko voteelu am na kan ngeen di voté laaj la bu ma samp laaj doomu la dama ne leen kii boo leen ko voteelu am na kan ngeen di voté may laajaat ne leen kii est-ce que sax war naa dem di campagne déedéet xanaa kay dafa fekk ni addunaa ko bëgg te ci campagne yi rek ñi ko bëgg ci lañ mën a saafonteeg moom gis ko seen xol yi mën a féex waaye bu dul loolu kii parcours am rek campagne am askan gi yéen laay waxal doomi Sénégal yi yéen laay waxal doomi réew mi yéen laay waxal ñi bëgg seen réew yéen laay waxal
ñi bëgg changement seen réew yéen lay wax ñi bëgg seen réew arrêté di jéggaane ji yéen lay waxal ñi bëgg seen doom arrêté di dee ci géej gi yéen lay waxal ñi bëgg ceeb jeeg dund beeg dund bi wàññeeku yéen lay waxal ñi bëgg location bi wàññeeku yéen lay waxal ñi bëgg defar seen avenir njaboot yéen lay wax lu ne fang kenn du ko jeex lu ne fang ni jant kenn du ko jeex ku la may añ nag nga lekk ba suur bu la diggee reer nga war koo gëm sama gaay benn rek képp doomu lañu desoog moom waaye moom wàccoon ak ñun te de laa seen ñu defi mooy lan le 17 bi inshallah rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla mi nga xam ne moom rek la ñuy ñaan muy may maa mu koy ñaan muy xañ te ñun gëm nañu Ousmane Sonko nitu yàlla la yàlla ko yónni si ñun andi ko Sénégal pour mu xettali waa Sénégal leen rek moo ñu des ak moom moo ñu génn en masse voter Pastef les patriotes ñu am majorité à l'Assemblée écrasante mën a jubal réew mi mën a jubbanti réew mi mën a dox réew mi inshallah rabbi li ma wax nii nag du wax pour mu neex ma de du pour seeni bët rek de wala bëgg lu leen neex de damaa wax sama akulaay taala te li ma wax fii yëpp ci opposition bi ba ci pouvoir ñi fi toog du dara lu ma fi fabriqué du dara lu ma fi yokk du dara lu ma fi wàññi mun naa ta xam la ca ndox ma moo may nuur ba ca ban ba ñun ñi dëkk fii ci Sénégal ñun ñuy yàgg ak politiciens yi ñun ñuy yàgg di daw ci ginnaaw politiciens yi xam nañ la ñuy wax ñun xam nga lañ lañ xamoon sa leader boo koy topp day génne xaalis jox la sa leader boo koy topp dangay nekk au top day jël ci millions yi di la jox kii moo ne désormais kenn dootu la dindeeti ci li nga xam te mooy gafaka nguur gi di ko jox benn leader dafa am benn slogan bu ñu doon wax ñu jàppoon ko gëmoon ko ba foog ne loolu rek kay dëgg ñu naan cerey buur rongo ñu baa dooloo koy siim muy lu ma yàgg dégg muy lu ma yàgg gëm muy lu ma yàgg def sama bopp bii gëm ko di ko doxe bii ku sell kii ñëwee kii yàlla yónni ci ñun bi mu ñëwee mu ne kan moo leen gëmloo ne cerey buur rongo ñu baa dooloo koy siim ñu ne ko ñu fi nekkoon 1960 ba tey loolu la ñu gëmloo mu ne mukk abadan amul cerey baa doola la rongo ñu buur di siim waaye cerey buur simatu rongo ñu baadool simatu ko waaye cerey baadool la rongo ñu buur di sim bu campagne mosaana am junni yeeg millions yi day génn tulleeg Mali bis yi taxaw oto yi taxaw ñu def ci seeni étiquette solo ñu tiset ñu ngi sol leen grand mbubb marron beige wala vert blanc wala leneen ak leneen génne ci gafaka gi nga xam te ne mooy sunu participation li nga xam te ne mooy sunu alal moom ba mu ñëwee di dem campagne dafa na ma yow du kurami indi say ñaar téeméer moo ñu xamal ne fee booy dem campagne ñëw dañ lay cotiser jox la pour nga dem campagne Ousmane moo ñu xamal ak ñamu ànd moo ñu xamal leader bu nekk sa leader yow yaay génn financé ko ci moom lañ ko xamee bu élection daan jub déglu leen ma bu baax bu élection daan jub muy présidentielle muy législative fu puune mënoon a nekk puune yi dañuy nëbbatu ji dañ leen di jël rawale leen mbaa ñu tëj leen si néeg jox leen nekk ak salle de bain ëtt bi sax duñ ko génn benn puune daal woon génn ku juróom doom bu doon jàngi bu élection jotee dangay jël sa doom yóbbu nga ko moom dem na vacances nga téye sa doom benn doom daawul génn li may wax ni seetlu li ma leen di wax waaye dama leen di laaj la bu may samp bii lii campagne bi mu commencé ba tey ndax dégg ngeen benn puune bu ñu rey dama leen koy laaj sacrifier ko
ma ne campagne bi mu commencé ba tey ndax dégg ngeen benn puune bu ñu rey campagne bi mu commencé ba tey ndax dégg ngeen benn xale bu ñu sàcc rey nañ ko bàyyi ko ci ay oto ubbi seen fulli seeni bët yóbbu laajte rek bi may laajte la dama ne leen campagne bi bu mësaan a am bu commencé woon rek puune yëpp dañu di tëj utalee nekk ak salle de bain seen lekk ak seen naan ak lépp fekk leen fa bu campagne ma soona am sa doom bu doon jàngi jardin sax day arrêté nga tegu sa biir kër ndax rek nga sa doom génn ñu sàcc ko sacrifié waaye dama ne la campagne yi bi mu commencé ba tey bi campagne yi commencé ba di jeex fan ngeen déggee puune bu ñu rey sacrifié ko ndax campagne fan ngeen déggee xale bu ñu rey sacrifié nañ ko ndax campagne yàlla dëgg la bëgg de gisu leen ko de amatul ñi doon wax ne bëgguñu kilifa diine yi ñu doon wax ne bu ñu ñëwee dañuy xeex kilifa diine yi ñi ñoo ñëw gën a yëkki kilifa diine yi gën a jox cër kilifa diine yi gën leen a jox seen wàccuwaay jox leen yar gu mat sëkk ñi ñu doon wax bu ñu ñëwee affaire ethnie day am ñi ñoo njëkk a daw ñëw ci Haalpulaar ñi ñoo njëkk a taatagal Haalpulaar ñi ñoo njëkk a dimbali Haalpulaar lu njabootu Haalpulaar deful jàmbur yii ñu jàppoon daf leen noonu ñoo dimbali ñu naxee mbaay bi jeex na tàkk abana fiw ku yeboona bu la neexee ba neexee nga gis kii ni ko yàlla bindi mu leen nitu yàlla àqan la bu la neexee boo nekkee nit ku bon mbaa ngay nitu safara jànnama doo nitu àjjan bu la neexee nga bañ waaye kii ku ko ne jàkk ak fi mu jaar ak sénégalais yi ak la mu subir ndax sénégalais yi ak jëf yi ñu ko jëf ndax sénégalais yi ak wax yi ñu ko wax yëpp ndax sénégalais yi mu nangoo jël loolu yëpp wannaasu ko jël vieux mettre ko en danger jël vieux famille mettre ko en danger jël njabootam mettre leen en danger uniquement pour réew mi boo leen votelul kii xamu ko leen di votel boo leen bëggul kii xamu ko leen war a bëgg boo leen àndul kii xamu ko leen mën a ànd man de wax rek laa xam saa yu ma xëy dinaa wax maa leen daal dinañ ko xam kuy wër ku bëgg réewam te jiitalu boppam bëgg réewam dëgg boo gisee Ousmane Sonko tëye kuy wër ku sacrifier viewam ndax réewam boo gisee Ousmane Sonko tëye kuy wër ñu nang koo teg nattuy adduna yëpp jafe-jafe adduna yëpp ndax réewam boo ko gisee tëye askanam boo ko gisee tëye bi ñu xamee Ousmane Sonko ba tey ci opposition ba mu nekkee pouvoir mosu leen dégg mu ne man Ousmane mosuma ko dégg yéen askan gi man loolu rek lay dégg man moom nii moom xamul bii yéen bi rek lay wax yéen askan gi kenn déggagul fu mu naan man Ousmane et pourtant rek metti woon na lool mu nekk woon ndimbal sunu borom dëgg kii fi daawul nañ ko yàgg na waaye bi mu gëmee yàlla sunu borom da ko wóolu dénk ko boppam yàlla sunu borom jëlal ko boppam tegal ko tout refet ne ko kenn du jege kenn du laal kon kii wàccoon ak yéen a des ak moom li des nag mooy xaaju loxo lañu am te pour ñu am loxo bi yëpp mooy le 17 incha allah rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu teel a yeew incha allah dem votel Pastef les patriotes ñu mën a doxal réew mi mën a jëf réew mi ku ne nag yow Ousmane neexu la wala nga am xolu kiñaan ak xolu soxor ba ne doo ko voté bul foo ne moom nga ko def de déedéet defoo ko dara yow sa bopp nga ko def xam nga noo ko defee sa bopp Ousmane mu neex ak mu naqari 5 ans yi ñooy jiite xam ñu lu yàlla def après ñu ngi ñaan yàlla nag mu jiite fi 50 ans wala 100 ans mu bañ a jóg mu nekk nag royaume Sénégal mu jee doon royaume moom rek
yàlla na ko yàlla def waaye juróomi at yi ku mu neex ak ku mu naqari moom moo jiite ngeen wóolu ko votel ko moom moo jiite ngeen bëgg koo xeex soxore ko bañ koo votel moom mooy jiite may nit ki jën wan ko ni ñuy nappee gën man soxloo ma ku ma may damaa soxla ku may wan yoon ma gis yoon xam yoon ràññee yoon mën a jëfal yoon nee dëkk bi dafa dëgër na ci ñëpp loolu ñëpp a ko yëg waaye pour dëkk bi yomb pour lépp oyof et foog ñu dem def budget yi comme vote budget yi ak la war a def yëpp feccandi pencum ndaw réew mi nguur mënut a dem réew mënut a dox sans assemblée voté leen ko ñi leen naan ngeen voté leen benn njëriñ bu ngeen amaat ñaari mbir rek la ñuy wër ba tax ñuy rey seen bopp di fen guddeeg bëccëg yor seeni junne ak seeni ñaari junne def ko seeni fourgonnette di leen ko jox ñii rek lañu soxla seen ñaar yii benn malaanu kiiraa la ñuy wër ndax la ñuy sàcc dañ koy goxi beneen ba mooy bëgg a fànkaagal nguur gi fi nekk lépp lu ñu war a voté wala lépp lu ñu war a teg ñu laal teg nii te yàlla du leen may ndam barke Muhammad yàlla du leen may ndam barke leeru alquran àjjuma ju tali gi yàlla du leen may ndam yàlla ci dëgg lay dox yàlla ci lu baax lay dox yàlla ci lu wóor lay dox këru dëgg gi genn la baat gu baax gi genn la kër gu baax gi genn la muy Pastef les patriotes lu waay mën a voté te man leer na ma ne bir na ma ne sénégalais 18 millions yi bu ñu voté wul 17 millions danañ voté Pastef les patriotes waaye ma leen di ñaan yéen askan bi yéen ñi ngeen xam te jotuñu leen dem jëji seeni carte électeur dem leen seeni liw maire yi ngeen jël seen carte électeur nit mënut a xeex dara te yoroo sa carte électeur dem leen jël seen carte électeur on se donne rendez-vous le 17 inchallah ci kàttan yàlla ak mbaaxam 22h day fekk lépp a leer ñu def live de feu ma ñaw lu grand mbubb vert jaune rouge teg ci musóor gu rëy ñu jël bi jalaañoo ñebe ko ba mu neex inchallah rabbi yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla defal leen jàmm defal ko mbooloom jullit yàlla aaral ñu suma sell mii yàlla sax aar na ko ba léegi waaye yàlla na ko yàlla boole aar yàlla dolli ko kàttanal dolli ko mën-mën lii noonu di xaar ci moom pour ree yàlla bu ko yàlla def yàlla na siggi te gën a siggi yàlla bu mu wopp yàlla bu mu amee feebar buy metti buy feebar yàlla bu boppam metti yàlla bu tànkam metti yàlla bu dara metti yàlla bu demee ba narkaat ak feebar wala dara yàlla ñu ko yàlla teg ñun te bàyyi ko moom rek mu wér ndax wéram rek njëriñu kese yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp defal ko mbooloom julli kontaan naa trop sama gaay jaa ngeen jëf merci beaucoup sama gaay à demain inchallah rabbi jaa ngeen jëf